lépp luñ lay jàngal te muy loo xam lu am njëriñ tey dëgg boo ñëwee ci am boo na ko ci fekk. da ngaa mar naanal alxuraan mar nooy jàmbateewu mar te alxuraan nekk fi boo ne maa damaa mar ma ne la naanal fatiha jenn laay rek mar te alxuraan nekk fi mar te alxuraan nekk fi est-ce que lii ñu ko xalaat waxi yàlla nu fi nekkee nuy mar wax jox yàlla mi nu bindu moo ko wax ngay mar ah xanaa mar yu mooy loo ci jël da ngay bëgg a jëlaat loo ci bël da ngay bëgg a jëlaat bu dee loolu mooy mar moom man mar naa man kon ndax lu ma jël naa bëgg a jëlaat waaye ndox mu gën a sedd gën a neex gën a baax ci aw mar mooy alxuraanul karim nooy nekk ci géej naan ndox laa soxla géej gaa ngi nii géej gaa ngi nii nga damaa soxla ndox géej gaa ngi nii damaa soxla dex yaa ngi nii bay ba bët sëb bi mu fanaanee tam nga ndox la soxla man damay xalaat ci masala yooyu ba yàgg ma ne waaw est-ce que ñun xam nañ liñ yor waxi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi waxi yàlla mi ngi fi azkaar yaa ngi fi julli ngi fi julli ku mar yàlla jullil te teewlu ko léegi sa xol rek qad aflaha almu'minuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun nañ dem ci anbiyaaw yi innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraati wa yad'uunana raxaban wa rahaban juróom wa kaanu lana xaashi'iin nañ jël ibrahima inna ibrahima la xalimun awwaahun munibun nañ jël abdana daawuda dal aydi innahu awwaab nañ jël ni'mal abdu innahu awwaab wa anibu ila rabbikum da ngeen a mar wa anibu ila rabbikum si gi leen ngeen xool asamaan si gi leen ngeen xool ko xalaqa samawati bi gayri amadin tarawnaha wa alqaa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa bassa fiha min kulli dabba wa anzalna min as-samai maa fa ambatna fiha min kulli zawjin karim juróom hada xalqullah allahu alladi rafa'a samawati bi gayri man sëñ bi asamaan si sëriñ bi ku mar yàlla si gil xool asamaan si nga seetante ci tuuti rek suuti nga ci seetantal la fees dell ngay def yàlla xam na ko inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayat liman li ulil albaabi alladina yadkuruna allah gis ngeen alxuraan dafa ñëw ngir sunu ruu yi dund alxuraan dafa ñëw ngir sunu xel yi dund téere bi mën fee nekk ba noppi nuy amuk jaaxle mënta nekk téere bi mën fee nekk nuy amuk jaaxle lépp lu nu soxla ci wet yépp laa wax mi ngi ci alxuraan yàlla xam na ko ndax loolu buñ dafa mel ne man dafa alxuraan dafa néewut dafa mel ne daal dafa am leneen lu fi nekkaat lu bëgg teg waxi yàlla dafa am lu fi ñëw lu bëgg la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu jàngale woon loolu mi ngi fi ba léegi mi ngi fi originalité gi bii ba léegi mi ngi fi noonu ngeen koy waxee originalité la ñuy wax waaw yéen tubaab yi ñuy jàng tubaab rek loolu la ñuy wax am na muy asaala gi man de fatiha rek sëriñ bi maanaa daanaka fatiha sëñ bi fatiha mii day billaahi naxuma leen te xalaatuma leen ndax yàlla xam ne fatiha mii doy na sëkk ru lixlaas moom waxuma ay waxam moom daa ko teg ne le moom waaw lixlaas moom daa ko teg ne waxuma ay waxam moom toog di xalaat lixlaas dong sëñ bi daa doy ru toog di jàng waxuma la nga di ko jàng de waaye nga di jël sa xel mi di xalaat maanaam lixlaas ni mu tëdd rek man de sëñ bi man maruma ci
xanaa maru yi mooy rek maanaam loo jël da ngay bëgg a jëlaat loo jël da ngay bëgg a jëlaat waaw loo jàng da ngay bëgg a jàngaat waaw waaye soxlaatuma leneen lu bokkut ak lii huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat la juróom li yuxrijakum min azulumati ila nuur lu juróom wa inna allaha bikum la raufur rahim kitabun anzalnahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumati ila nuuri bi idni rabbihim lu juróom ila siratil azizil hamidillahi alladi lahu ma fi samawati wa fil ard sëñ bi nañ wax nit ñi nañ jëmee nit ñi ci alxuraan nañ jëmee nit ñi ci alxuraan suñ leen bëggee noppal suñ leen bëggee texeel suñ leen bëggee faj nañ leen jëmee ci alxuraan mi saxaaba yonent yàlla Muhammad téere bii lañ mas di yor yonent yàlla Muhammad téere bi la mas di jàngale amut jenn wax ci kaw suuf joo xam ne maanaam jege na alxuraan amut ku leen ko wax da leen di nax ku leen ko wax da leen di nax jenn wax da koo jegewut jege da ko de jenn wax jegewu ko jenn wax jegewu ko laa wax du waxi ab yonante du waxi waliyu amul jenn wax ju jege alxuraan jenn wax jegewut alxuraanul karim yàlla xam na ko ni nga xamee ne yàlla daa wuuteeg jëmm yëpp noonu la ay waxam wuuteeg wax yëpp laysa kamithlihi shay dara melut na yàlla jëmm jë wuute na caa gi jëmm yëpp waaye itam ay waxam wut na wax yëpp jëm leen ci alxuraan su ngeen bëggee noppalu jëm leen ci alxuraan su ngeen bëggee noppalu doy na sëkk kii day ramu ëllëg yawmal qiyaam jëmmi alxuraan day ramu alxuraanu shaafiun mushaffa la yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam day ramu alxuraan day ramu alxuraan amut baqara indi ko ci amut ali imran lu ci yonent bi wax baqara ak ali lu ci yonent bi wax gis nga yàlla na nu am yaqiin yàlla nañ ko am yaqiin rek moo nu manqué su fekkoon ne am nañ yaqiin romb nañ fii ñu nekk yëpp yàlla xam na ne yaqiin dong moo nu manqué waaye lépp loo xam ne nit soxla na ko su ko mënta am ci alxuraan bay ba mu noppalu lépp loo xam ne nit soxla na ko ci yàlla laa wax su ko mënta am ci lu jóge woon ci yàlla bay ba mu noppalu dara mënu ñëw faj dara mënu ñëw saafara lu may li jóge woon ci yàlla te loolu tax koo jóg hada huda wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrin noonu la wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan dhalika amrullahi li juróom anzalahu ilaykum wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun ya ayuha annaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur juróom wa hudan wa rahmatun sëñ bi xoolal ji wax yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum loolu rek da xawoon naa doy mu tegal ci lan wa shifaa'un lima fi sudur tegal ci lan wa hudan wa rahma lil mu'minin waxaat ne awalam yakfihim ndax da leen a doyut loolu ab laaj la anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahma wa dhikra li qawmin yu'minun inna fi dhalika la dhikra inna fi dhalika la rahma wa dhikra li qawmin yu'minun qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa bu leen dara teqaleeg alxuraan dara bu mu leen teqaleeg alxuraan man bëgg naa lool doonte tële naa ci nit ñi ñu jëmee leen ci alxuraan ci jàng yi ak ci jëfe gi te kat yàlla lépp loo xam ne day tax ñu bëgg alxuraan rek yàllaa koy wax wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa la aliyun hakim saa yàlla tuddi alxuraan rek da nga gis mu wax ci ay melo yoo xam ne day war a tax nit ñi jël ko wa innahu la kitaabun aziz li doog laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilum min hakimin hamid tanzilum min arrahmani arrahim
kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya li qawmi ya'lamuun lu juróom bashiran wa nadira bashiran wa nadira lii yàlla ko waxal boppam ci alquran jeex na laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dhikrukum seen tedd nga ci téere bi la nekk afala taaqiluun xanaa du ngeen xellu wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik léppi alquran noonu la mel yàlla saa yoo xamee ne mi ngi tudd alquran dana koy xemmem loo maa ngi tëje ñetti laaya yoo xam ne ñoo bokk fu ñu tàmbalee fala uqsimu bi mawaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim maa ngi giñ loo xam ne su ngeen ko xamoon da ngeen xam ne ngeen lu rëy la lan lay giñ innahu la qur'anun karim bu nekk fan fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharun fala uqsimu bima tubsiruuna wa ma la tubsiruuna innahu la qawlu rasulin karim wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kaahin qalilan ma tadhakkarun rob tanzilu min rabbil alamin nga dem ci suuratu shu'ara dama koy mujjee fala uqsimu bil khunnas al jawaaril kunnas wal layli idha as'as wa subhi idha tanafas innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin muta'in thumma amin wa ma sahibukum bi majnun wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al mundirina bi lisanin arabiyyin mubin wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'ani sam'i lama lii lépp yàlla nga wax ci alxuraan ngir lan bëgg nit ñi jëm ci alxuraan ngir lan bëgg nit ñi jëm ci alxuraan sëriñ bi doy na sëkk alxuraan ndam bu ma ko waxee ma ne waxe noonu mooy nga dekki àllaaxira laa wax Baqara ak Ali Imran ñëw taxaw fas yéene laa ànd ak yow laa wax ba ca kanam yàlla doy na sëkk alxuraan nga dugg àjjana ñu la koy jàngaloo jenn wax laa fi gis yu ñuy jàngaloo ni di biir àjjana muy alxuraan te kat du jàng noonu rek da ngay jàng di lan di yéeg di jàng di yéeg waaye seytaane ci boppam ku doy waar la xam na lii lépp lii wax lépp seere na xam na ko alxuraan yàlla nee na boo ko dee jàng sa digganteeg mbooleem ñi gëmut àllaaxira dama fay jaarale benn xijaaban masuura wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yu'minu bil axira xijaaban masuura inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam déggal kooku laay jum jàng moom mu ne qur'aanan arabiyyan ghayra dhi iwajin ghayra dhi iwajin mos nañ dem ci suuratu al-kahfi ga njëlbéen ga lu mu jox alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi kitaba lu ñu doon walam yaj'al lahu iwaja waaw genn xeetu dëng du dëngu maanaa du dëngu araf du dëngu daara amut ndëngte gu nekk ci alxuraan lépp daa jub xocc mu ne lii de yàlla koy wax lii de Xaadim Njaay da koy jot li dong waaye yàlla koy wax jot li dong laa koy def kuy jëmloo nit ñi jëmloo leen ci alquran mooy jëmloo leen ci yàlla fa firru ila allah wa anibu munibiina ilayhi fastaqimu ilayhi loolu leer na fastaqimu ilayhi wa anibu ila rabbikum fa firru ila allah wa'tasimu billah huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir bu nu kenn dox su digganteeg téere bu màgg bii téere bu lan bu màgg bi melaw yàlla jox boppam rek daanaka jox na ko alquran yàlla jox na boppam melaw alkarim yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal innahu la qur'anun karim yàlla nee na bokk na ci say tur aliyun hakim innahu aliyun hakim ci mujj suuratu shura bu la neexee ma jël bopp laay ja wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijabin
aw yursila rasula fa yuuxi bi idni ma yashaa innahu aliyun wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim. waaw yow sax da ngaa foofu da nga fay teel ak si waaye bu la neexoon mën ngaa yem ca bopp ba sax bopp bi rek bopp suuraa rek kadalika yuuxi ilayka wa ila alladina min qablika allahu al azizul hakim maanaam buntu yuuxi ilayka liñ koy wax yi mooy alquran ak laay ji nga wax wa kadalika awxina ilayka quranan arabiya li tundira umma alqura wa man xawlaha nañam suur la naam wa hada kitabun anzalnahu mubarakan mu fa li tundira umma alqura wa man xawlaha te mujj ba tey wa hada kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun fa wa hada dhikru mubarak anzalnahu amul suuratul anbiya afa antum lahu munkirun kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi nañ jël sax wal qur'anil majidi wal qur'anil majidi xanaa loolu moom fa la fi jeexe moom wal qur'ani di dhikr borom bi tudde na ko al dhikr tudde ko lan al furqaan tudde ko lan al qur'an tudde ko lan tanzil tudde ko lan nuur wa anzalna ilaykum nuuran mubina qad jaakum min allahi nuur lañ soxla noonu leer rek lañ soxla njub rek lañ soxla hada huda saafara rek lañ soxla wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa mu des nag nan lañ ci jëriñoo tajridu nafsi sa bakkan bii nga fexe ba rafleel ko ci lépp loo xam ne topp bànneex la ittibaaul hawa daw saytaane sa kem kàttan jéem a jihaad sa bakkan bii walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wallahi leen yor rëy na lool mu des nag nan ndax mën nañ koo jëriñoo wala mënuñu koo jëriñoo foofu rek la wax ji nekk waaye su fekkee ne jéem nañ suñ kem kàttan pour jéem a not suñ bakkan yi jéem a daw saytaane jéem a rëcc ci bëgg àddina dox ngir bëgg yàlla suba jëriñoo alxuraan dana yomb lool ci noonu saxaaba yonent yàlla Muhammad day amuñu woon lenn lu leen yeggale fañ yegg lu may alxuraan rek fukki laaya rek lañ daan nangoo jël fukki laaya rek buñ xamee lan la ci yàlla wax ñu jëfe ko moo tax ñu bëree bëri ci ñoom faatu nañ sax fekk alxuraan ma tuut ñu bëree bëri faatu nañ fekk sax li ñuy moo ko wax bëriwul lool waaye nag dañoo toll ci jamono joo xam ne si léegi daanaka xumbeen meeg da ngay dem sax ci tari alxuraan yi fekk fa loo xam ne yoo xam ne mu doon cee dina man li may gis ci tari alxuraan yi seytaane mi ngi ñëwaat de léegi dañuy gën a jox yitte feeñal lu bokkut ak alxuraan ci biir ndaje alxuraan yi da fekk ay photo yu mag ñu taf ko xanaa du bisub alxuraan lu ñu bisub alxuraan xanaa feeñal fa doy na sëg gaa yi maaj ñëw di maaj di ñëw lu ñuy maaj ñun lu ñuy maaj lu ñuy maaj ak yeneen léeg-léeg ay man barki démb bu damaa dem ci ab tari ma gis fa ñoo xam ne mënu ma leen a xaw a xool sax ba leen laajee ñu ne ma ñii ñoom ñoo oteesu di gunge kii ay jigéen luñ ci gunge nga dem ba ñiti alxuraan yi ñoom ñoo yor léegi micro yi di wax yoo xam ne wax yu kii yu ñàkk xorom da ngeen baatare alxuraan lii tax koo jug de billahi lii tax koo jug waaw ay baatareeg yëpp tax a jug alxuraan xam lan la ci yàlla wax nga jëfe ko moom moo ko tax a jug ku am loo joxe nag kenn du la ko tere waaye man yi may gis ci tari alxuraan yi léegi nii moom wax dëgg yàlla day mel ne tari yoo xam ne daanaka amutu sax xorom sax amutu ci bu njëkk da ngay ñëw ci ab tari bala boo fay jógee da ngay fekk nga fees tel genn kon rek mooy tari loo xam ne day fees tel ci soxol bi waaye tey jii yi dugg ci biir te bukk ci te bari lool te kenn mënu ko cee génne daanaka léegi soo ci dee wax sax daanaka dañ naan maanaam waaw kii nanga ma nanga yàlla xam na ne dañ cee dugal lu bari lu ci bokkul alxuraan ñun doy na sëkk ñu ñëw di ko diglu fekk ak gone koy tari di ko tari bu rafet loolu rek doy na sëkk amul leneen lu ñëw war a gungewaat yi fii pour mën a gën a jox mbir mi dayo déedéet alxuraan moo jox boppam dayo moom mooy dayo boppam
alxuraan mooy dayo boppam moom mooy leeru boppam mooy saafaras boppam moo imposé boppam mayu ma kenn maanaam même ki ko xamul sax dana tasir ci moom. waaye nag léegi dañoo yëf boole ci yëf yi yeneen waaw dañ cee boole yu bëree ci bokkut yooyu nga xam ne dañ ko cee dugal te bokk ci man maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp ab jàngatu alxuraan la lépp lu may wax ci sama bopp laa ko tàmbalee suñu tari alxuraan yi nga xam ne si moom la ñuy amal nañ ci sedd yàlla ngir yàlla nañ xam ne alxuraan mii nun moo mënu ko suñu boroom yàlla mooy ki ko wax te itam lépp loo xam ne da ngaa defee ne bala koo mën a def daa am yeneen yu mu àndal bekk na boo ko gëmoo alxuraan mbaa na nga ko gëmee daa manqué alxuraan bàyyi ko mu def li muy def moom bu ci boole dara am na yooyu nag yu dagan la naam waaye dañ koo topp ba mujj fàtteloonu jëmi alxuraan yi dañ dem ba yàgg mu fàtteloonu li ko taxoon a jug wallahi alxuraan manis na koo sax bañ a man buñ bàyyee nii rek man xale yi di jàng nii rek loolu doy na sëkk pour mu def ci xol yi li mu war a def doy na sëkk risaala bii may jàllale nag ci sama bopp laa ko tàmbalee ak képp koo xam ne ab sëriñub daara nga te yor alxuraanul karim di ko jàngale nga bàyyi ci xel am na leen lu ma gisaat mooy buñ ne kaa yaa ngi ñëw ñu ne nañ ñëpp jug ne fas yéene ñëpp jug fas yéene màggal alxuraan waaw léegi alxuraan bu ñu koy màggal ci jug la ñu koy màggalee loolu donc laay laaj man xam nga buntu bii daa xaw a sensible ndax boo nekkee di ci wax dañ naan waaye sëñ bi alxuraan noonu lañ ko màggalee waaye sax saxaaba yonent yàlla Muhammad noonu lañ ko doon màggale ndax yonent yàlla Muhammad mi fi indi woon alxuraanul karim dara wax saxaaba yi naan leen jug leen ngeen màggal Abdul Masuud jug leen Abdul Masuud mi ngi ñëw ñëpp jug day daw demee noonu déedéet waaye saa yu ñu def ndànk nag ñi nga xam ne fii nag ñor micro bi wax dëgg bu ko defee yooyu bokku ci gone yi nañ leen bàyyi ñu ñëw ndànk toog fañ war a toog tari lañ war a tari bu ñu noppee ñu dem su fekkee loolu dong mënuñoo jariñ kon ñun ñoo ci dugalaat suñu yëfi bopp yoo xam ne si suñu mbiru bakkat dong la say boo nag ngeen séentu wax ju nekk mën naa juddoo ci lii may wax nii waaye loolu man itteelu ma li ma itteel daal mooy ñu bàyyi alxuraan muy alxuraan te ñu bàyyi suñu yëfi bopp yi ñu ci dugal nañ bàyyi suñu yëfi bopp yi ñu dugal ci alxuraan te bàyyi alxuraan muy lan muy alxuraan wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na nu yàlla dimbale ba nuy jëfe alxuraan yàlla na nu yàlla dimbale ba duñu teggi yoonu alxuraan wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin